daleen ak jàmm jeex na ci Kocc Barma. L'Observateur ne El Hadji Bokar Thiam police rëbb na ko ba jàpp ko. yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne lépp moo ngi tàmbalee ci plainte boo xam ne Ngisali Njaay moo ko defoon ngir aar rakkam bu jigéen boo xam ne waa ji da ko doon ërtal ngir wane ay vidéo am fukki at ak juróom benn rekk la xale bi am. lii bokk na ci li daaneel Kocc. journal bi ne enquête bi tam tax na ba nu war a déglu jabaram ak ñeneen. jàpp nañ ci itam juróom-ñetti oto police fexe ba contrôler site bi nga xam ne fi la waa ji doon def vidéo yi. Libération yéen kaay ne dëgg la mbirum Kocc Barma lu doy waar la enquête ba wane. te diggante 2012 jàpp 2025 am na lu gàtt-gàtt juróomi junniy doomu aadama yoo xam ne porté nañ ko plainte ca diggante police ak gendarmerie. commissariat spécial bu Touba jàpp nañ ñaari nit ndax ne danoo jël juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti millions ci xaalisu CFA yoo xam ne xalif général des mourides moo ko moom. journal L'As ne chef agence Coris Banque ba nekk ca Touba ak rakam ñoom lañ ca tudd. xaalisu xalif bi lañu sàkkal pexe ci lu dul yoon. journal L'Info ne waaye xalifa bu baax bi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nee na baal na leen te bu sañoon sax ñan ca jot a jàpp ñu wàcc leen ñu dem. ñi jàpp te bàyyeegu nu ñoo di greffier yi nekk ci ab grève. Direct News ne grève la bu yàgg boo xam ne ba fii amuti saafara. cell gi nga xam ne ñu bare bare amal nañ ko ci nag moo leen ëlëm. société civile bi noppi ci ba fii kilifa yi mel na ñuy tàngamlu. Walf Quotidien ne liggéeykat yi ëttu attekaay yi grève bi nu nekk bu weesoo loraange gi muy jural askan wi am na itam njeexintal gu rëy ci recette yi ak ni mu wàccee. résultat baccalauréat 2025 itam ni mu wàccee jéggi na dayo. Sud Quotidien ne lii moo tax ba alerté jot na. L'évidence yéen kaay ne li nu war a alerté kay mooy scandale ba ca ñàgg. ñeent fukk ak ñetti parcelles yoo xam ne dañ koo jaay ci waxi neen waral ba am na promoteur buñ ci teg loxo. Cheikh Tidiane Dièye teg na baaraam ci usine dessalement Grande Côte bi ci Le Soleil national. ministre bi ñu dénk wàllu ndox meeg assainissement di fa leeral ni nu def ba négocier waat contrat ba ak na mbir ma demee. Tribune yéen kaay moom xëy di wax na inondation yi demee ca Tambacounda ak Kolda. yéen kaay bi de média bi ne loraange gu rëy la jural askan wa fa yeewoo te ba fii kilifa yi defuñu ca la war waral ba cadre républicain yi di leen ŋaañi ci Les Échos ñu fekkaat leen fa ñu naan faw ñu teengal xeex bi. mouvement sauvons la république dëggu sàmm sunum réew ñoom doxu ñaxtu bi ñu bëggoon amal ni ki démb ci Tribune yéen kaay la ñuy xibaare ne dañ leen ko interdire waaye nag terewul ñu ne tey jii lañu gën a jéebaane réew mekk ni mu gàllu góosee joxoñ ca itam baaraamu tuuma ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko waral ba ñuy sàkku ci moom mu tekki ndombal tànkam. réew mi quotidien lu ci mën di am daal annoncé nan ab remaniement ba tax am na ministère yoo xam ne xumtoo am na fa ci dinañ ko soppi muy justice di wàllu yoon intérieur di ki yore biir réew mi ak étranger di ki yore bitim réew. dialogue national ba enquête yéen kaay ne na société civile bi mbetteel mu rëy lañ ca jëlee musiba mu rëy mooy yott ndaw yi dorogewu. le quotidien drogue bi nu tuddee kësu moo ngi sànk gone yeek waxambaane yi koy jëfandikoo loolu tax ba police nationale di ci amal liggéey bu am solo. lamb yu am solo itam mooy xaar amateur yi ci weekend bi tey ak suba lay doon. record yéen kaay ne tey ci samedi ji Ada Fass mooy laale ak Liss Ndiago suba ci dimanche ji Balla Gaye numéro 2 wu Géejawaay ak Siteu tarkindaa bi ci Jàmmagën.